salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yi mbokki abonné yi nuyu naa leen ziar leen wàccee leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan saa borom boole na ko ñu ngi nuyu mboolem ku waxtaan bi jaar rek ñi topp jotaay bi yëpp di tàmbali suñu nuyu ci groupe Touba Ndindy nuyu leen ziar leen wàcc leen seen wàccuwaay ak ñi topp jotaay bi yëpp njogaan gi ñu ngi koy ziar baax di ko jox wàccuwaayam di nuyu bu baax kiwali ndaw yi ca tif ku tiir nuyu leen ziar leen wàcc leen seen wàccuwaay di nuyu bàjjen neer faala jox ko wàccuwaay bu baax baax paane ndéeg ba ngeen ni moom koor gi dafa commencé kii ci ñoom koor balaa neex dafay tàng dañ am tàngoor moo leen di sonal ñu leen di ziar baax wàcc leen seen wàccuwaay bu baax koor kaa ngi dem buy dem yàlla nañ fi bàyyi buy des yàlla nañ fi fekkaat lépp luñ ci jaamu yàlla na ko suñu borom nangu te fulal nu ko di leen wax nag courage décourage yàggul incha allah xaar ñëw dugaleen leen seen naafila bis bi incha allah suñu naafila tey incha allah ñaari rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon fukki lixlaas ak ñaar lixlaas mooy qul huwallahu ahad fatiha benn yoon fukki lixlaas ak ñaar kon ñaari rakka lay doon fatiha benn yoon fukki lixlaas ak ñaar ñu indi leen seen laay incha allah tey suñu laaye ji ci suuratul baqara laaye ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom suñu boroom a nga cay wax naan amul benn buur bu dul yàlla mooy aji dund ji di aji doyloo boppam ji du gëmmintu du nelaw mooy boroom asamaan ak suuf su pinc ba kenn mënta tin kenn lu dul ci ndigalam xam na li weesu xam li dëgmal si xam ni dëgg mër si te kenn mënuta xam tus lu dul ci la ko neex moom ci la ko neex rek gàngu naayam ga dama ko bañ a turib sees gàngu naayam ga rek moo ëpp asamaan ak suuf yi te sàmm leen du ko sonal ci dara ndax mooy aji kawe ji di aji màgg ji kon loolu ba ayatul kursi loolu mooy ayatul kursi lu yaatu la tawxiid lay jàngale lu yaatoo yaatu la nag waaye xajul ci jotaay kon leen rek ci luñ ci mën jukkil mooy suñu boroom mooy benn buur koo dégg tànkam di féete suuf boppam di féete kaw bu nee ko yàlla la yëpp yàlla te wax ko ëpp na wax ko yàlla ëpp na képp ku ngeen dégg ñu ni bis sàngam la judd bis sàngam la faatu kooku du yàlla kon yàlla moom képp mooy yàlla daal mooy yàlla moom mooy yàlla te it loolu dañ ko war a fas xam ko itam xam ni suñu boroom képp mooy yàlla te it maanaam dëkku woon na ñi ko daan bokkaale mën naa jéggale bépp bàkkaar ba mu des bàkkaar bokkaale daal lañ ko moom ñu ko jéggale mooy uddal yàlla ndenn loolu nag ëpp naa def ñàkk xam rek ko koy waral kon loolu lañ ciy jëkk jële leneen li ci des mooy suñu boroom mooy aji dund ji da ngay gëm ko pas ko itam parce que sa xol ni suñu boroom aji dund la du faatu mukk te itam tam dundam gi itam tàmmaliwul fenn tey du yem fenn képp ngeen dégg leen dat sàngam at sàngam la juddu at sàngam la faat kooku du yàlla tàmbaliwul fenn tey du yem fenn loolu tamit lu ñuy fas la ci xol gëm ko itam dëggal ko itam naka noonu itam ku taxawee boppam la moom ku doyloo boppam la yónni gi muy yónni yonante yi ak defloo gi muy defloo malaaka yi loolu nga ne leen képp la waaye du caagin daf ko mën kon ndax boo ba fay malaaka yi ñëw fekk nañ ko suñu borom wax ni maa leen gën a jege seen ñu xol yi kon defloo gi muy defloo malaaka yi ak yónni gi muy yónni yonante alayhi salaatu salaam ci mbaaxam képp la waaye nag suñu borom ku doyloo boppam la bokk na ci liñ ci mën a jële itam mooy li ñuy wax tinu mooy ram loolu nag maanaam balees ko mën a man daa fekk mu jot ndigalal yàlla mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy baax balaa sa jaram kenn daa fekk mu am ndigalal yàlla mu ndigalal suñu borom képp la ci amee loolu moo ko dëgg ràmm nag lu yaatu la te it lu mën a nekk li tam te it lu sax la lu dëgg itam dëggal ko itam te itam nga xam ni ràmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ràmm yoo xam moom du moo ko jagoo waaye tam am na ci yooyu des na ko may wàllilu des ko may ku baax
waaye loolu li ko tënk mooy ci ndigalal yàlla képp la mën a amee ok kon suñu borom moo ci joxe ndigal dongo nga da koo sañ a def ñi ni ram itam ñu bari lañu wax naa la xaju bi incha allah kon loolu luñ ci mën a jëli lay ba tey mu tegaat jël waa am solo muy xam-xam suñu borom bi maanaam li weesoo lii ñu teew ak li nga xam ni dina ñëw lii ñëw nag am na ca lool luy am la am ci loo xam ne lu mënoon a am la te am na am ci loo xam ne lu mënoon a am la te ñàkk na loolu lépp lu suñu borom xam na kon da ngay gëm ni lépp la suñu borom xam li weesoo lii teew ak lii ñëw ak lépp la suñu borom xam comme ni mu xamee li weesu ñu ko raw la xamee maanaam li dëgmal seeg ak li ñu teew lépp loolu tamit lu ñu war a fas la itam gëm di àdduna bi daal dara du ko teew lu suñu borom xam na ko xam na itam waxtu mu war a ameet xam itam maanaam nam war a ameet xam tamit maanaam nii la war a ameet fii la war a ameet yëpp suñu borom xam na ko loolu tamit lu ñu fas lay doon ci li ñu mën a kon daal da ngay gëm ni àdduna bii moom dara mënu fi am lu suñu borom xam na ko xam tamit ni waxtu mu war a amee xam tamit nam war a amee xamoon ni nii la war a amee te waxtu bii la war a amee kon loolu moom boo jàmpee xamee fas ko rek dana noppalu ci lépp su ko defee loolu bokk na ci liñ jamono fas bokk na ci itam la ñuy tuddee gàngunaayam gàngunaay ga moom mooy arsh ak kursi loolu nag wax na ni mu ëpp asamaan ak suuf am na ko doon laaj imam Malik nag xam nga ko ñaanam ko koy laaj naka la ca suñu borom yamoo imam Malik ne ko laaj bi maanaam melaw yi ci boppam moom kenn xamul waaye xam nam ni aras ak kursi lu am la xam du am du xam nañ ko waaye nag melaw yi ci boppam nu mu ko toogee lu leen xamul laaj yi nag bi daal daan gaa yi jàpp nañ yéen génne ko jàkk kon dafay am loo xam ni diis ko laaj waaye dañ ko war a fas gëm ko itam waaye lijjanti ni ca toogeeg nii la ca toogeeg nii la ca yemoo moom loolu moom lijjanti loo mun ko jàpp waaye nag na gëm ni lu am la te itam aras ak kursi yi mu ëpp juróom-ñaari asamaan yi ëpp juróom-ñaari suuf yi su ko defee kon incha allah bu ngeen amoon chance daje borom xam-xam dina leen ci gën a yaatal lu gën a yaatu lii waaye tamit waxtu bi mooy na ko waaye tamit xam-xam itam matale wu ko itam su ko defee kon ñu jéggalu leen bu baax di tubal borom xam-xam yi incha allahu taala dina leen dugalal seen ñaareelu jotaay ci Haadal Lazi nga demee ba waxtu bi ngeen wax sahaba sama wa talatal robo sabatal ajur incha allah yal na yàlla nangu seen koor nangu suñu koor salaamaaleykum wa rahmatullah